waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg mereetu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel kaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëpp ay xarañ. gëlëm bi nag fii rek la mën a jaar xam nga boo nekk ci biir xaaral dafa yaa ngi nii bàyyi dafa yaa ngi kii dégg gëlëm bi kii nii ñeme ni gëlëm bi trop waaw Ibuloo wala am benn boo ci woor ak baax Ibuloo wala am benn wax Ibuloo non sax de nee na ñeme nga gëlëm bi ma ne kii moo yar gëlëm bi moo yar gëlëm bi numéro Galaye. numéro Galaye ngay wax. dem leen. Jamar dem leen. Jamar xanaa doo dégg wax. waxoon na ne dinaa làmb tey. Sa Touba jàmbaari Serigne Saliou ji. loolu moom sa wax gis naa ko. keroog bi ngay dem Januar rek maa ñëw ci man ne ma Adama tey damay dugg Januar. lu mu guddi falaay fanaan waaye tey laa ko gëm tey nga ñëw indi lu kenn musul indi ci làmb gileem xanaa bi nga demee Januar da ngaa jaar Gànnaar xanaa bi nga demee Januar da ngaa jaar Mauritanie cey Sa Touba cey Sa Touba cey Sa Touba gis naa lu nekk mais musuma gis lu mel nii gis naa lu nekk mais jàmbaari Serigne Saliou ji wane ne mbër nga gis naa lu nekk mais lii histoire dina ko bind gis naa lu nekk ci Sa Touba cey gaa yaa ngi noonu non man dama yor sama carte Sa Touba indi na lu kenn musul indi ci Sa Touba waxoon na dinaa lamb tey jàmbaari Serigne Saliou ji waxoon na ne tey dinaa lamb Sa Touba waxoon na ne tey dinaa lamb waaye tey moo ngi lamb borom Januar nee na day lamb borom Januar nee na day lamb Lamine sama dàll bi ngir yàlla ñi lay jaar ndi Sa Touba ak gileem gi cey lii waxoon na ne dinaa lamb tey jii moytu leen pax mi barke Seydina Muhammad
Januar waxoon na ne tey dinaa lambu Sa Touba ñëw na ak gileem gi gileem gi laa bëgg a xam fu mu jógee Januar la jógee wala Gànnaar gileem gi ngir yàlla booy ndaw yi na war a booy ndaw ñu war a Sa Touba la gileem gi laa yor gileem gi Junior Sa Touba la Sa Touba waaw ok gileem gi laa yor fii laa jaare gileem bi mënu xëj fee xajul fële waaw waaw dëgg gaay feneen ordi gaay jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy open press Modou Xarañ Lo ñi ngi jàkkaarloo nag ak kenn koo xamante ne nee naa leen moom mooy Modou Lo mooy sëñ Mor Sonko mooy Jomaay waaye Jomaay yooyu Sonko sëñ Mor mooy Modou Lo mooy sëñ Mor tey nag ñëw nga ci bis boo xamante ne miin nañ ko ñëw nga ci bis boo xamante ne yàgg nga koo taxawo muy Modou Xarañ Lo mu war a open press tey ana lan ngay wax ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo ak sénégalais ba pare. sama jaar waa ñu ngi sant yàlla baax di sant bi sant suñu ñaar waay di sant suñu yaakaar ànd ak laax mi sëñ Babacar Si di ñaan yal na yàlla ko yaram tas si barke bu baax ñu am contentement bu yaatu ñu suñu feev fi ñu juddoo màggee fi yaroo fi muy Parcelles Assainies suñu fi taxawee tey dina am xol bu sedd. sëñ Mor coow li bëri na de. torop mais bu dimanche lépp jeex incha allah bu dimanche lépp leer yàggatul ñetti fan moo des dara ñoo mën ñëpp doole mais combat bi sëñ Mor maa ngi lay wax léegi coow li dafa bëri lu ñuy gën a xuus ci combat bi coow li gën a bëri gis nañ li nga xamante ne moom moo mujj récemment bokk na ci taxawaay bi nga xamante ne Siteu def na ko dellu fi nga xamante ne moom mooy cosaanam defee fa open press am ànd ak ay mboqam séeréer yi nee nañ pare nañ te yaakaar naa ne séeréer bu pare est-ce que xaj na si kenn. waaw incha allah rabi ñoom def nañu war a def ànd ak ay mboq mi tamit def nañu war a def ànd ak suñu mbokk yëpp di waaj jaara bilaay bu dimanche ñoo xam lépp dëgg la bu dimanche ñoo xam ne bas góor a koy bay man képp donc mën naa leen tey ñoom ñëpp barki yonent yàlla Muhammad man taalibe Cheikh Tidiane laa yor lu wér man ay gone jur ñu ma ay magum jëm ñoo ma jur aw ma téeméer at dem naa téeméer dëkk ba dimanche ak jàmm su arbitre ne pip combat bi pare nga arbitre ne pip combat bi jeex na lu ko mën a yëg ñu dawaa zibila Parcelles incha allah rabbi waaw Siteu bu si tegee bakkanam moom nga xam ne mosul bëri comme roi des arènes ñu ñam ko ñëwaat ko ñu war a teg Siteu combat lu mu ko jaral nu ko raw fuuf te lamb du diina du tarixa yëfu dëmm la du diina du tarixa te bu dimanche ñoo xam lépp dëgg la ñoo ma ñëpp sëñ Mor li nga xamante ne ñi ngi koy gis ci wàllu gàllaaj ci lamb ji bëri na révélation yoo xam ne def nañ ko wax sot-sotoo bi nga xamante ne ñi ngi koy def Modou Lo wax tamit gàllaaj yi nga xamante ne ñi ngi koy def ñoo xam ne sax bokkuñu ci lamb ji ngir yàqal Modou Lo ba dimanche jaara bu dimanche incha allah ñu duma ko daan ko loolu amul sikk tey jii ñu bëri jàpp nañ ne que Modou am na ñu ne favori la ñu bëri yaakaar nañ ne Modou mën na daan Siteu mais dañoo gis beneen taxawaay ci li nga xamante ne moom mooy Siteu ak ay mbokkam nee nañ Modou Lo li nga xamante ne moom la foog wala yéen ñiy ànd ak moom li ngeen yaakaar ne lamb ji day yàq day mel noonu day gaawee noonu wala day yombee noonu du demee noonu bu dimanche ñu duma ko daan ko ñoo ma ñëpp doole